ñu tambali ko ay action yu mak lu yes ben wer rek def nañ action yu bari bari des activités ci diwan bi nga xamne mo nek diwanu Dakarou liñ ci mëna japp dal jëm ci walu njang mi fexé ba école apix nek fofu ci ginaaw ray daldi am li nga xamne mo jëm ci ay kit scolaire ak naka lañuy def ba meytu mbass mi ci jamono ji nga xamne ñu bari doon jappalé nit ñi ci xex bi teggi nañ seen loxo professeur Daouda Ndiaye daldi ñew sol mbubu jangale katam duggu ci bir classe janok élève yi di waxtaan ak ñom ci li nga xamne mom mo jëm ci walu coronavirus mu jëm ci laaj ak tontu lan moy coronavirus nan lañ koy joxé ak tamit nan lañ def ba meytu ko parce que quelqu'un peut avoir la covid-19 et sans avoir de signes. Moi je peux avoir la covid et venir vous parler et je vais vous transmettre le virus si vous ne portez pas de masque et si vous allez à la maison vous allez transmettre le virus. Et quelles sont les personnes les plus vulnérables? C'est maman et papa. Retenez que c'est maman et papa qui sont les plus vulnérables. Est-ce que vous voulez que papa, maman et papa partent? Non. Comment faire pour les protéger? Porter les masques. Et sensibiliser tout le monde. Si vous allez quelque part, si vous voyez des personnes qui ne portent pas de masque, dites-leur que vous êtes en train d'exposer votre papa et maman et votre tante et votre oncle. Et là, il n'y aura pas de chance de survie. Donc portez les masques, faites passer l'information, et chaque seconde est importante. Jeuf ji nu mel nak préfet bu Pikine da di koy rafet lu lol japp ne mbir mi dafa ñew ci waxtom ndax jamono yi sa su xeye rek gis li nga xamne mo ne coronavirus bi di gina yok rawati na ka communautaire yi gannaaw ba l'école yi ubbe nak nga xamne dajalu bu bari mo ci am li japp ne ne dina mëna wañi li di walante bi activité énième lañ koy wax manam def nako defaat ko partout à Pikine mais partout dans le Sénégal. Tay nak ñu ñëw fi ginaaw ray nga xamné vraiment fi le soxé ko fi le lepp commencé ci mom muy jox ay masque ay gel ay produits détergents des en bref matériel bi nga xamné ni mom lañu soxla pour ñu respecter les mesures barrières fi nak ci CM ginaaw ray du CM bi rek moko bénéficier mais yenen CM yi nekk fi nak on parle de 6 CM donc amna solo limu indi joxé ko ci fi ñu tollu ni ndax fi ñu tollu ni néméku nañ ci réew mi né vraiment virus bi ba légui mi ngi fi mi ngi def ay ravages mën nañ ko wax lolu parce que buñu xolé bulletin yi ñi am chaque jour gis nañ né war nañu dolli gor gorlu war nañu takkuat gëna mëna xex virus bi yag nañu nek ak mom mais fimu nek ni lepp lu way doon def ci xex tay lako wara gëna yok pour que ñu définitivement ñu éradiquer ko lolu tamit lañu néméku feulé ci école yu Daliforia ndax ñaari primaire ya fa nek ak CM ba ñom professeur dem na fa waye lañ fa néméku moy danaka école yi loof nañu amatuñu fo xamné mom lañuy raxaso wala leneen lu mel élève sax duñu tak masque li nu mel ñew ci waxtom melni lolu lay directeur d'école bi di daal di deugal professeur Daouda Ndiaye tamit né dina leen gina jappalé action pour éducation la pour éducation aux xalé yi deuk nak il faut suñu bëggé mu jëm kanam il faut ñu jëma dimbali tout tanki jox leen santé bu baax wëg yaram bu baax jox leen éducation bu baax wa Dalifok en moins d'une semaine professeur indil na leen li ngeen gis kit scolaire yi ngeen gis seen ginnaw ak masque yi pour xalé yi la jangale kat yi parents d'élève ak élève yi ñi ngi ñëw di rafetlu professeur Daouda Ndiaye lu mu def diko sante diko gëreum té du tay ji rek lako def daw jotoon nañ dotation bu melni reine aussi mu ñëw def lu ko ëpp walu tagati yaram kenn demul ñu dess ci jamono ji nga xamne mbeuri ku ci ne yaangi taxaw nak ne bëgg nañ combat ñu daal di koy amal professeur nak dafa ñew dimbal leen ngir ñu respecte li di mesure barrière yi protocole bi nga xamne mom lañu wax bu ko defé ñu mëna déllu waat ci lamb ja takkat seen yi ngemb acte humanitaire bu rafet la acte social bu rafet la bo xamantene vraiment ñepp ñu koy def initiative bu rafet la vraiment diko ci gëreum diko ci sante diko ci ñaanal yalla yokkute bu baaxa baax professeur li mu def ñepp ci wara jog def ko ndax professeur li muy def lan lay xex mbass mi lay xex mu joge fi comprendre nga tabarakallah mu wo mbeuri ñu ñew yamul ci lool rek indi ay big ay cahier han jox ñu bop ñu jox suñu doomi han ba pare jox ñu ay masque han professeur dal ñepp suñu melé mom légui lamb ci ubbi lepp légui ñepp dox sen activité ay professeur Hey professeur,
yalla nako yalla defa jam gannaaw lamb ji ñu jëm ci walu arts martiaux karaté kay ñom tamit professeur Daouda Ndiaye daal leen dem séti ñu daal di koy dalal bu baaxa baax lamu bëgg mo nek goné yi boole li nga xamné mo nek njang mi ak walu tagat yaram motax mu jox leen ay kit scolaire yu am solo li ñu def defaluñ ko wa karaté suñu bop lañ ko defal parce que xalé yi suñu doom lañu té dëkk bi toll na fo xamné xalé mu gëna jangi mais amul bic wala amul cahier donc il faut ñu japp ci pour que xalé yi am li ñu soxla pour seen jang am parce que xalé bu jangé dina diplômé bu jangé dina xam xam té xalé mo yor ëlëk réew jang nak mëno def dérëte bokku ci di wax né at bu nekk lég minimum mom li gëna tuti li nga xam dañ ko fédération dinañ leen jox jooni dañ leen ko jox chaque at inshallah lepp luñ ci mëna bolé également dañ ko ci bolé tassaré ci bir Sénégal képp ko xamné yaangi karaté fo muñti nek rek muy professeur de salle muy club dinañ def tout ba nga jot ci pour ñun tamit comme li nga xamné mom lay def à travers le Sénégal dinañ ko def à travers la fédération pour képp ko xamné yaangi ci ki dans les différentes ligues nga jot ci sa wall ñaanal ci professeur bi sant ko ci ba paré remercier ko donc ñu woné na rek fédération mu ngi fi pour ñëpp donc solidarité lañ wax donc yalla na yalla yokku dolel ko dolel ñu aussi et xalé yi nga xamné ñom lañ ko dara jox aussi yalla na nek seen jiglay ba nga xamné kay yi ñu bind wala bi gi nga xamné mo lañu bind mu nek seen réussite ëlëk inshallah benen xétu tagat yaram di taekwondo ñom tamit ñu dalal professeur dalal bu am solo def fa ay démonstration yo xamné ngir tatagal gan gu mag gi ñu am lu ñu mel tamit la bëgg fexé gono yoy bolé njang ak li nga xamné mo nek walu tagat yaram yobu fa ay kit scolaire tamit yo xamné mom lañ leen di jappalé ci li nga xamné mo nek njangum ren gi kit scolaire yi nak dañ ko jox pour athlète yi nga xamanté taekwondo lañu def mais dañuy jang pour wone rek fédération sénégalaise de taekwondo mi ngi gën di continuer di defal projet muy étude ak sport té tay ji professeur limu woné ni wat encore da fay woné mi ngi nek di jappalé xalé yi parce que amna xalé yo xamanteni tay fourniture jafé na len professeur yëkëti ay fourniture jox len pour gën len motiver par rapport ak ñu continuer jang en même temps continuer en fait sen sport parce que tay ku wax rek né sport carrière dafa gatt mais jang bi amna solo parce que mën na assurer sen avenir lolo tax professeur jox ñu lu mel 1000 kits scolaires lolu nak dama ne goulet ci fédération sénégalaise de taekwondo mu am luñuy saluer lolu té fédération sénégalaise de taekwondo taxaw na jappalé mouvement ou action ci limuy def ci social ñëkkon nañu jox ay masque ci mbassmi tay ñu joxani ay kit scolaire dañuy remercier wat encore le professeur Daouda Ndiaye bis ni ki tay mën nañu professeur fait partie des taekwondoistes raison pour laquelle motax ñu décorer ko jox ko suñu dobok bi nga xamanté dafa wéx paré dafa sacré takal ko ci ñu ceinture noire bo xamanteni ci grade yi gëna élevé pour wone ko rek ci ñun nga bok te ñun tam japp nañu téy nañ la jappalé wa fédération sénégalaise bu yoss rek taekwondo parce que dañu japp né sport bu and ak jang jam rek la parce que pour nga mëna am réussite bu baax il faut xalé di gëna ñox tagat seen yaram da bok ci wër gu yaram donc ñun dañu gis né donc école bi ñu ngi leen di jappalé ci walu kiti dëkk bi ñu ngi leen di jappalé fédération bi également dañu bok ci yëf yi te bo xolé ñom ñu ngi def liggéey bu am solo surtout que sen président ak ñom fédération bi dañu jappalé lu bari bari ci action donc ñu né kon jotna ñu nit ñu ñoo fekk ci lañ ci nek jox leen dimbal bi nga xamné action ñu ko def ci ñeneen ni te di japp né lolu day tax xalé yi ñeneen ñi nga xamné defu ñu sport ñu def sport xalé yi def sport également xamné li ñu def moy ngi ci yoon bi ñu xol ñi ci gëna xarñ ñu jox leen jëbël bo xamné dañ leen di jox lo xamné lepp luñu soxla ci at bi ci jang dañ koy am dina leen dimbali sen wajuri mais également dina tax ba fédération bi ñu xamné li ñuy liggéey lu am solo la donc dañuy tambali defon nañ ko ci masque defon nañ ko ci cikidi té di wone rek na ñun mom fédération bi amé ci soxla dinañ taxaw bu wéso fédération taekwondo def nañ ko karaté bi également bép fédération sportive dañ wax na ñun ci dëkk bi lañ bok té lepp luñu defal dinañ leen fa def loolu moy waral suñu ñëwul fi par rapport ak appui yoonu naka nonu tamit professeur yëmu ci gannaaw karaté bi taekwondo ak école yi dem na séti équipe fagnu bu banlieue bi di AS Pikin la ta ñuy tambalé li di saison bi nga xamné nak da am protocole bo xamné mom lañu tek lepp lo jëm ci walu matériel ay gaaw ak yeneen yu ñu mel professeur Daouda Ndiaye duggal ci loxom jappalé équipe AS Pikin ba loolu dal mu jappandal ci ñoom té néna fassiyene wul yëm fi ndax nak atum 2021 action yi dinañ dem ci walu web bu ko defé ñu wuyok seen bac seen tawfex suñu yitté gelanim sayata ki jangoo.